nga waaye géej gi mooy sëñ Tuubaa xayrul xadimi ka tallin wal wablu Ahmadu Bamba ku dul sëñ Tuubaa taw wu si sal nga waaye waame woowu di daaj yi kër ak di inondé kooku mooy sëñ Tuubaa inna suyuuxa uyuunun wal biiru Ahmadu Bamba sëñ sëpp ay bëtti dox lañu waaye teen bi mooy sëñ Tuubaa xayrul xadimi muridun muraada Ahmadu Bamba loolu rek a neex xayrul xadimi muridun mu di kur sëñ Tuubaa am murid nga murid mooy kuy sàkk waaye muraada Ahmadu Bamba sëñ Tuubaa nag mooy kii di sàkk te loolu sëñ Tuubaa moo ne tamannantu miraaran an akuna muridan lillahi fa abaa fa ja'alani cheikhan muslimin nee na damaa ñëw ci yàlla taxawu woon bëgg a nekk am murid rek yàlla lànk ne ma yaay sëriñu murid yi ku bëgg yàlla yaay sëriñu waaw bu tekki ni xayrul xadimi ka maasin wa xayru Ahmadu Bamba ku dul sëñ Tuubaa da ngay dox waaye sëriñ moom day naaw shamsu sumuusi wa badrul buduri Ahmadu Bamba loolu moo xam ngeen ko xayrul xuyuuri wa nasrul nusuuri Ahmadu Bamba nee na yiw yi mooy sëñ Tuubaa ndimbalul mooy sëñ Tuubaa awnu risaali awnu rijaali wa xisnu nisaai Ahmadu Bamba ndimbalu góor ñi di kaaral di jigéen ñi mooy sëñ Tuubaa yaa iman li shabihi ka misli Ahmadu Bamba fotub bi raysika isra taraaka Ahmadu Bamba yow mi sàkku ku nuroog sëñ Tuubaa tuubal léegi te xam ni boo waroon suuf si ba mu jeex doo gis ku mel ni sëñ Tuubaa xayrul xadimi binaa'un wa kaabu Ahmadu Bamba ku dul sëñ Tuubaa te tabaxu kese ga waaye sëñ Tuubaa mooy kaaba gee ca Makka inna rijaala nisaa'un in haana Ahmadu Bamba nee na góor ñëpp ay jigéen lañ su sëñ Tuubaa deewee inna suyuuxa iyaalun li sëñ Ahmadu Bamba nee na seen sépp njabootu sëñ Tuubaa la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh damay laaj mbooloo bi ndax war nañ koo neexal wala waruñu koo neexal neexal xam nga sëñ Ablaye neexal na lu ci sëñ Tuubaa su ma xool seet na guy ak sëñ Abdou Guèye ko bëgg sëñ Tuubaa gis nga noonu sëñ Abdou Karim def nga xam ne mënta ñàkk sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta defoon ko wax nañu bi ñu koy indee fii par ci daara ji dafa wax maam Thierno ñu ko wax daara ji mu gis sama mag bi moo fa toog ok yow des na ci wàllu ñu leen rek na gaaw su ma xoolee daa seet de su ko defee xam naa ne si Abdou Latif gis nga jotaay bi ah dañ koy tënk rek ah si Sadio ah waaw jërëjëf si Sadio waaw Sadio dégg nañ de jërëjëf waaw dèjà dégg nañ de jërëjëf sëñ Ablaye Thiam day wax ni dafa waroon a ziar mbokki jur yi fi teew yëpp kenn ku nekk mu jaar ci sa tur nuyu la ziar la waaye loolu nee na ma defal ko ko comme si Abdoulaye ñu ngi ziar moo leen ko fi teew nee na bàyyi na xel ñëpp na gis na leen ba ci sëñ Ousmane mi ñëw joxe ak yéen léegi ak sëñ Saliou ñëpp di rakam ñoom ñëpp nuyu na leen waaye si am